Batay Koreas ñu continuer est-ce que nekul ne gaay ñi nek ci arène bi ñoo la ragal motax nga concentré wu trop ci lit simple bi amon jaxlam la duggal jaxlam trop wa parce que mom affaire mo xam lu muy nduru da ngay beure dans am problème combat 13 février la mujjé beure mané cobra diko nuy bax diko xiar ba ni ni wax ni mu ngon combat do cobra affaire demé da ngay entraîner ni beure di dan et dem problème adversaire jaxlam de xam nañ ma ragal ko makki xiar mais gaay ñi ngi nan yak balé gay combat la la wax ci lolu suma amé kay moma gëna mo gëna lepp wa yow tay ji ni bo amone avance balé gay paré nga pour bëré ak mom wa wa yow li lolu mais gu ne tay ku ne ñang ya bëré balé gay do tay mo kay son do ans ni kay du ngox ak gëm dama jaar débuter rek laal ben xar bu ndaw légui légui yow bu kër ga ngeul neex wa lek avance te dina lew ak xel mu dal barki serigne touba mbak bay lu lu may xale bu ndaw bam ki toll da wax na xale la ay don care momay xale bu ndaw di liggey suba nga gudde beuk nek ci oh amul may ya ñu continuer ñu gis fan yi agresseur yi agression bi beuri na ci dekk bi yaangi deg chaque jour ñu ne ray nañ ki agresser nañ ki sacc nañ fi xale senegal gis nga jamono bi ni woratul lan ngay wax ci lolu en tant que champion bu mag ki nga xamanteni nit ñi dañ lay deglu lan ngay wax ci lolu non wa manou yalla wa affaire mom man dama dama dépasse sax wa dépasse gima dépasse manam moy tay ku len ligue tay man sama di gané nga mune témé nit li nga yéné c'est trop quoi wa ndogal tal suñu wa lamb na parce que ko xam mom lamine xamna niku borom bax la ko xam mom lamine xamna niku cool la niku yarlo déré rek fofu déré rek wa diko ñaanal jamm salam du yalla nak tay ndogal dana parce que féréram bi xam nga ñu wax rima bu ñu yang koy dégg xam nga mais mune ndogal la rek xam parce que amul yene ray nit surtout ki nga nekkal chaque jour yene tok yene defano lepp vraiment mais man lima gëm moy nit agresseur yi agresser nit yi di ray nit yi ñoo la wara jappal leen lolu mo yoon parce que waaw parce que tay nit ki tay mu lu yar alalam nga non seulement jël nga alalam ba ñak loxo bakanam c'est trop quoi vraiment mais nak ay nit mu neñ jappante du gauche droite wala kenn ama kenn problème nga koy atté ndogal fekk la ci mais agresseur leen du seen ay moto am den ni rew mu tay da ngay reba sonu ko den lay fekk ba sa bi auto agresseur la fekk ba sa cœur agresseur la non c'est trop quoi vraiment di ñaan jamm da ci rew mu ñaan jamm ci rew mi xam nga yalla dafa ñu jamm xam nga yalla musul ñu ar ñu da vraiment parce que senegal fu nekk di mom kenn xamatul la la quoi yalla doolu ñu jamm sutural ñu parce que kenn narawatul boy tecc sa neglé da ngay ay 4 canards tecc kaw bo souf non ça c'est cœur waxi nopi xam nga te senegal bu ñu dama bay galay nonu gaay du gën mel ak wolto kenn xam affaire num démé mais yalla doolu sutura xam nga li geuss bi quoi vraiment yalla dafa jamm ki xam tane ni moy frère mama lamine bi cheikham bi xam nga yalla dafa ko jamm xam nga ki xam tane ni mo ñax ba xam nak ñukoy jaal ay mbokam yépp xam nga jëre massa yépp xam na ndawal rek dal vraiment ak femme bi tamit wax deug yalla diko jaal ay mbokam femme yépp met na trop wa ba ñuy massa dal ñu ngi massawu ñepp di massawu ñi nga xamantene tay ji ñoo ñak seeni ay mbokk ci li nga xamantene xewna ci Senegal ñi gañu yalla xareleen aljana Koreas ñu bëggoon xam lan ngay wax ci Legend TV moy chaîne de YouTube bi nga xamantene ay jeune ñoko créer di ci liggéey pour soxali seeni gox lan nga ci mëna wax ñaan jam rek wa parce que niki mom bala da ngay am discipline ci yëngu ci li nga yëngatu wax te gis na ma sha Allah am nga discipline te bobu lay tam yoy woté gauche et droite xam nga deug yalla parce que man tumay def interview damay lacc ndigal fa ñoom ndigal fa wer ma def interview xam nga yalla yalla dafa jam ñu wax fu ñu diggé ci ci magi ñu diggalé fo deug yalla ñeen gurgol def ba xamné affaire bu ak laam ñoo and ngeen surtout ngeen baña exagérer di gauche à droite ngeen fexé yamalé yeb seen cadre li xamné li nga li ngeen liggé surtout affaire laam dafa fi xam nga yam ci seen liggé waaw ñaan jamm da wax deug yalla wa bayré bi ñew succès bi ñew dal lepp yokku da sama baax di lañ ñaanal jàmm yow tamit di lañ ñaanal sa andu ndoo bi wax dëgg yàlla macha allah gis ngeen un peu partout li fi Serigne Ndiaye wax ñu gën ko xam ci Koreas lii lañ leen indi loon yenn mbokku internetu Legend TV Koreas ñu bàyyi la nga tàggatoo tàggatoo mooy santa yàlla bu baax suma ñaaroo yàlla nuyu sama gars yi yëpp waa gi di faas yëpp xam nga di naan képp koo am combat yàlla may la combat sama gars yi may ànd ci làmb yi nag yalla dafa jamm ku ci mel ni Baye Abdou xam nga Zal Bada Ousseynou xam nga Mam Samba Obala xam nga di nuyu ñëpp xam nga Pouba Diarra Sopey Gala di ko ñaanal jàmm di nuyu waa Wakaam yi nag wax dëgg yàlla amu seen fay parce que fa lay entraîné fa lay defee waa gàll bi xam nga di nuyu Sopey Gala ak soxnaam ak waa gàll bi yëpp xam nga di leen ñaanal jàmm xam nga suma yaay Giraffe ma ngay sant bu baax di ko gërëm Mohamed sama frère di gërëm ñëpp daal sama famille yàlla na yàlla defal jàmm yàlla mësul ñu seytaane xam nga
gërëm ñëpp wa melna gi mo juddoo yaraf magge ma ngi sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ak salaam di leen seen doom ak ni ñu yokkuma doole xam nga di ñaan combat nag nu mu gën a gaawee incha allah rabbi yaraf jàmm machallah mbokk yi li leen leen indiloon tey ci seen émission lambi ñu àndoon ci ak Serigne Ndiaye ñu ngi leen jox di daje beneen yoon ak beneen champion incha allah di leen wax ne bu leen fàtte di abonné ak di partager vidéo yi abonné partager